bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah. ñu ñëw ak yéen ci seen yóbbalu suba tey nag ñu waxoon leen ni leen danañ yeggalee hadis bi nga xamee ni moom lañ doon faram fàcce te ñu waxoon leen ni hadis bu am solo la boo xamee ni day leeral lu bari ci koor. yenentu bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ni man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba. muy xadis bu am solo. nee na képp koo xamee ni danga xiif mar te koor rek waral ko ndax yàlla moo digle koor. nee na yemoo ca waaye ci biir bis bi yaa ngi wax lu dul dëgg, yaa ngi jëw, yaa ngi rambaaj, yaa ngi jaxase ay nit, yaa ngi jëf-jëfi naafeq, yaa ngi mooy sunu boroom. yàlla nee na sa koor googu téye ko man soxlawuma ko. fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba. nee na yàlla soxlawul sa koor gi, téye ko, xoolal noo koy def, waaye man yàlla moom soxlawuma ko ndax li ma bëggoon ci yow ci koor defoo ko. yow jàpp nga ni woor mooy ñàkk lekk ak ñàkk naan ak ñàkk sëy. yàlla lim bëgg ci yow mooy nga defar say jikko, looloo tax mu sant la ko. lim bëgg ci yow mooy nga nekk ku baax, nekk ku am jikko yu rafet, jikko yu taaru, loolu la yàlla bëgg ci yow. waaye ñàkk xam ak doomu aadama day taxaw ci mbir yi ci saayir gi rek, waaye du dugg ci biir xuus jéem a xam ana lu tax yàlla santaane koor. loolu moo tax boroom xam-xam yi li ñuy tuddee l'avis majoritaire, muy li ëpp ci boroom xam-xam yi dañoo wax ni ki nga xamee ni dafa woor waaye bëccëg bi mu yendoo di fen, mu yendoo di rambaaj, mu yendoo di jaxase, mu yendoo di jëf-jëfi naafeq, kooku kooram baax na. loolu la li ëpp ci boroom xam-xam yi wax. nee nañ kooku kooram baax na, waaye koor gi am na ay sikk yi ci nekk mooy yàlla dana wàññi ay tuyaaba. maanaam tey bu waroon a am téeméeri tuyaaba mën na am fukk ak juróom lay am, wala ñaar fukk wala ñeen fukki tuyaaba, waaye kooram moom baax na. foofu nag la problème amee, ndax nit ki li tax ñu sant la nga woor moo ñu defar say jikko yi gën a bon nga woor ba pare di ko def, ba pare ñu ni la am nga koor. moo tax ci saxaaba yi am ñoo xam ne dañoo lànk taxaw fee ni ñun lii d'accorduñ ci. ku mel ne Aïcha radiyallahu anha ak ku mel ne Anas ibnu Malik, ñoom dañoo wax ni képp ku woor fen, ngeen baal ma ci baat bi, képp koo xamee ni woor nga rambaaj, sa koor baaxul, sa koor yàqu na. mi ngi mel ne nga lekk, mi ngi mel ne nga naan, parce que ñoom mënuñu comprendre benn tibb boo xamee ni yaa ko tey wala genn wàllu tibb sax boo xamee ni yaa ko tey nga dugal ko, nga saañ ko sa gimiñ gi, ñun la sa koor yàqu na. nga yendoo fen, ñun la sa koor baax na. foofu la coow li ne. genn wàllu tibb nga sex ko te tay ko ci bëccëgu weeru koor, ñu ni la sa koor baaxul. te nga yendoo di wax lu dul dëgg, di yendoo di rambaaj, di yendoo sax di def lu yàlla tere, ñu ni la sa koor baax na. say tuyaaba daal wàññi nañ ko nag, yàlla dina ko wàññi ndax kàcc nga, wax nga lu dul dëgg, def nga lii ak def nga lii, say tuyaaba wàññi nañ ko. moo tax Seydina Aïcha ni moom d'accord, Anas ibnu Malik ni moom it d'accord, ku wax lu dul dëgg wala nga rambaaj sa koor yàqu na. naka noonu ay boroom xam-xam yu bari yu ñëw seen ginnaaw, ku mel ne al imaamul Awzaa'i, ku mel ne al Hasanul Basri,
ku mel ne imaamu Naxa'i ñoom ñëpp dañu wax ni ñun lii d'accord ci. Ibnu Hazm ci ngiram moom it dafa ni lii d'accord ci. Ibnu Hazm moom dañuy bàkkaar bu mu mënti doon boo wooree nga def ab bàkkaar dina sa koor yàqu na. kon wuute bi li tax ma indi ko pour ñu bàyyi ñu am conscience ñu xam li ñuy def lan la ana ndax dañuy woor dañuy fo wala dañoo nekk ci gymnastique dañoo nekk ci loo xamee ni dañoo jàpp ni def ko ci kaw nii rek ñu ni def nga ko rek loolu moo tax yàlla santaane koor déedéet njuumte la ju rëy la moo tax it dañoo war a xam ni dañoo war a xam ni koor li ko tax a jóg mooy defar jikko comme ni nga xamee ni julli li ko tax a jóg mooy defar jikko li yàlla santaane yépp li leen tax a jóg mooy defar doomu aadama defar ay jikkoom daara la joo xamee ni dañuy jàngal nan la ñuy comporté woo nan la ñuy waxee nan la ñuy agiré nan la ñuy dëkkaale ak doomu aadama naka la ñuy nekkee ci kaw suuf loolu moo tax digle sunu borom yépp sunu borom digle ko loolu mooy objectif bi kon du lekk ak naan comme ni nga xamee ni du ay sujoot ak rukuu sujjoot ak rukoo yooyu ak ñàkk lekk ak ñàkk naan dafa am ay enseignement ay njàngale yoo xamee ni moom la l'islam jóg pour jàngal la ko mooy defar sa jikko kon loolu am solo la ñu xam ni kon koor du rek ñàkk lekk ñàkk naan ñàkk say déedéet loolu tey mooy le côté primaire mooy li gën a tuuti ci koor la ci gën a rëy lu tax yàlla santaane ko mooy ay jikko yoo xam ne war nga koo fàggu mooy boo jógee ci koor gi nga xam ne yow coppiku am na ci yow ñu gis ci yow ak coppiku gu leer gis ni ci yow ni tey nga gën a tabe tey nga gën a baax tey nga gën a yéwan tey nga say jikko yu rafet gën a fees loolu la ñuy xaar ci jullit bi moo tax kon niñ ko waxee woon rek weeru koor moom daara la joo xamee ni boo ca génnee war nga soppiku yàlla ñu yàlla defal ak coppiku gu jëm ci gën a jege sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na yàlla defal jikko yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu